audio bi dama ko déglu si live Kaliphone pardon ma déglu audio bi si live Kaliphone li tax ma bëgg si wax c'est parce que y a deux volets benn y a un volet politique ñaar y a un volet personnel d'intérêt personnel d'accord et gis ngeen si problème mu Adji Sarr bi jigéenu Sénégal si ngeen yeewu xam lu bëree bëri parce que ba tey da ngeen di nelaw et je pense que c'est bien d'avoir des femmes entre guillemets assez effrontées comme Nabou Dash pour heurter la conscience des jeunes filles, heurter leur mémoire, heurter leen ba ñu xam ni que lu la sa liggéey mayul dara du la ko may. C'est très important. Man dépassé, j'avais dit que Adji Sarr elle n'est pas importante. On se dise la vérité. Elle n'est pas importante. Adji Sarr jàngul amul ay diplôme liggéeyoo fi liggéey bu sauver ay bakkan defu fi leen. Adji Sarr c'est une petite fille, une jeune fille qui a quitté le Sine à la recherche du luxe et de la belle vie ñëw Dakar nekk salon massage di masser ñu lay fay. À la base kooku mooy Adji Sarr, une masseuse mu dem ci salon bi di masser. mais moo nekk ci man mi amoon salon de coiffure man j'ai un spa man am naa spa xam naa la ci salon de spa boo amee spa ku nekk day maase aussi yow ku nekk day ñëw ci yow mais problème bi mooy nekkul ni ku nekk ci milieu boobu rek da nga bon wala da nga lii wala da nga laam ça dépend encore de l'intérêt personnel de la personne. Adji Sarr xamul woon Sonko xamul woon politique xamul woon dara ngaaka bu dal ci affaire la bon dans le sens où son excellence Ousmane Sonko n'a pas nié maanaam pour ñi may déglu ci olof Ousmane Sonko musul wax ni demu fa nee na dem na fa nee na maas nañ ko mais nee na it dara xewu fa loolu Ousmane Sonko wax. Adji Sarr dafa nekk benn ngaaka xam nga ngaaka weesuwul nga jógee ca dëkk ba jógee ca ajag-jag ñëw Dakar fii nga xam ne ay kàngaado ñoo fi nekk ay nante ay genre Nabou Dash nga xam ne xoolal amul trace ay nante yow nga ne non dangay bokk ci géemu nante Adji Sarr foo toj tu viens d'arriver du village, tu viens d'arriver dans une agglomération, dans une centrale d'agglomération lu mel ni Ndakaaru Njaay wër kam Ndakaaru Njaay Paate Aali Samba Njaay réew moo xam ne kacapan yeeg bandi yeeg xusma ñàpp yeeg tekkatu dil yeeg sàcc yeeg expert en détournement de xel gars yi ay ponkal nekk fi. Je viens pas des salons may mun a xaaral ma pare rek exclusive bi dinañ ci wax xam nga yow yaa ngi door a ñëw xamoo lu géej gi di riir nga ne na ngay ne xam nga li gën a bon mooy nit ku complexé. Adji Sarr c'est la première fois ma déglu ko ci audio wu moom ak MC Niass. Adji Sarr est complexée non seulement elle est complexée deux dafa bëgg bokk coûte que coûte bëgg bokk ci Ndakaaru Njaay coûte que coûte trois je dis pas qu'elle est naïve mais elle a une obsession de la belle vie mais qui me dépasse. Adji Sarr elle veut le luxe coûte que coûte et puis quand elle parle tu sens qu'elle a un problème de confiance en soi. Adji Sarr elle n'a pas confiance en elle. Elle a un problème, c'est pas un chagrin d'amour, c'est un problème de sentiment. C'est-à-dire que elle veut exister. Adji Sarr a voulu exister. Je sais pas si vous me comprendre. Elle a un problème d'acceptation de ses conditions. Elle a un problème d'infériorité et puis elle a voulu que les gens la remarquent. Adji Sarr a voulu se faire remarquer. Elle a voulu se faire remarquer. Elle a voulu exister. Parce que Adji Sarr, avant Sonko, Adji Sarr n'existait pas. Avant Sonko, Adji Sarr kenn xamu ko woon. Avant Sonko, Adji Sarr du woon tous du woon dara du woon que daal. ñàkk bëgg boppam nag ak ñàkk gëm boppam moo yóbbee lii Adji Sarr. dañuy waxante dëgg rek te yàlla tax. Adji Sarr gëmul boppam dafa ñàkk gëm boppam bëgg àdduna bëgg luxe
bëgg cheveux bëgg iPhone bëgg clim. dégg nga ci audio bi man de ku ma wax ma tëdd si du ma tëdd ci clim. Adji Sarr lan mooy ndeyu clim? lan mooy ndeyu clim? lan moo ndeyu cheveux ak iPhone? bu la ñoroon noonu mais nga dem ci trottoir bi yow sa carte di cagatu ñu lay fay. bu la tolloon noonu nga dem ci rond-point yu Almadi bi am na ñu fay taxaw di jaay seen bopp nga taxaw fa yow sa carte di cagatu ñu lay fay moo gënoon téeméer junni yoon nga raylu 14 personnes bu paree toog du audio naan on va pas s'en sortir comme ça, il faut qu'on change la carte. On va changer aucune putain de carte. Il est temps que son excellence Macky Sall mette terme à ceci. Bien vrai que le président bi yoonam nekku ci mais nag nañu jël Ndeye Adji Sarr tëj ko ci kaso gi wax ji jeex. Parce que moi quand je vois cette fille là soit on l'interne soit ñu yóbbu ko Fann ñu interne ko yóbbu ko hôpital psychiatrique wala ñu tëj ndayam man loolu rek moom mooy sama yitte. Parce que non seulement elle n'est pas consciente, Adji Sarr n'est pas consciente des dégâts qu'il va créer. À cause d'Adji Sarr dañ fa rayante suñu biir ñàkk bu pare ñëpp ngaaŋe ñu ci jigéen bu téyewul bajoom kase boo téyewul sa bajo toog foofu nga toog téye sa bajo li yëpp du fi am dangaa téyewul say taat dangaa téyewul sa bajo téewoo sa taat bëgg nga am bëgg nga bokk loolu moo la dal te j'en ai absolument rien à foutre loolu moo dal te képp ku la ngemb muy maître ak ñu ma xamul j'en ai rien à foutre ku ma si duut baaraam ma defante ko yéen léegi seen coow Adji Sarr gi léegi mu fay ndax man j'en ai marre mais j'en ai ras-le-bol mais j'en ai marre dégg Adji Sarr muy wax ay génn Sonko mais yow va te faire foutre Adji Sarr mais tu nous fais chier yow duul ngaa duula ba sonal nit ñi yow duul nga ba rey 14 personnes mais doy na Sonko moo yëy bañ la xàmmee Sonko moo yëy ne xamula Sonko moo yëy bañ a am ak yow benn rapport Adji Sarr yow doo nitu dara say mbokk laa xamul fu ñu nekk nañ la récupérer ñu xam ni Ndakaaru njaay du lii ngay bu dee nii nga bëgg tekkee kaay ma waxal tekki woo bu dee nax nit ñi nga bëgg tekkee goo Adji Sarr say naw la ñoo fi nekk di liggéey ñii dem marché di daan seen doole ñii di liggéey ñii di dem bureau ñii di jaay ñii di liggéey ci ñii kër gi comme ay mbindaan ñii di teg seen dignité lépp nekk ci kër gi di liggéey comme ay mbindaan ñu leen di fay yow yaa leen gën Adji Sarr ab xale bu ndaw teewoo sa lëf li am nga sonal nit ñi je suis violée waaye yow va te faire foutre nga naan ma je suis violée buñ la violé woon tey di nga am fitu toog di sañse ana ko nu viol c'est le viol est très traumatisant. Le viol est traumatisant. C'est un truc psychique. Je sais pas, moi, moi, Nabou, on me viole, mais je vais rester 2 ans burn-out. Je vais rester burn-out parce que dañ ma jël sama intimité. Kenn violé wu la. Ce plan yi nga tegoon yëpp këpp na man dama rus sax su ma déggee say audio. On va pas s'en sortir comme ça Mamour Faye Mamour Diallo da ngay gis nga yow da nga nar a jaxase réew mi te laataa muy am nag man maa lay fekk fa nga nekk noq la ba nga duul mu tëj ma bàyyi mu tëj la xaw foo mënta nekk nag ba yeboon na nga làqatu bu baax a baax dañ la génne noq la ñu sa kaso ga nga may nit ñi jàmm Adji Sarr fatt nga nu sonal nga ñu Adji Sarr ana naka nga mel mais je sais pas en fait MC Niass c'est sûr que doo def comme ñeneen ñi doo ma bàyyi ah mais c'est vrai et tellement qu'il est mais tu te prends pour qui Adji Sarr what the fuck tu te prends pour qui Adji Sarr yow yaay kan foo tooc Adji Sarr t'as quel diplôme putain Adji Sarr ban entreprise nga mës a am fay fa ay nit putain Adji Sarr tu nous fais chier et tu mêles les gens dugal si ay Mamour Diallo ay kii wax na ma ay avocat maître Sow ay maître Dior Diagne Mamour Diallo amuñu sa time amuñu sa fucking time nobody got your fucking time Adji Sarr demal nga toog jox nga say taat ñuus nañ la gratuitement katt nañ la katt ba nga rafle mais léegi yow ku ñu katt te fayuñu lan nga bëgg luñ su sénégalais lu ci suñu yoon ñun lan moo ci suñu yoon lan
moo ci suñu yoon yaa joxe say taat ñu katt la and what fuck you sonn nañu ci Adji Sarr son excellence monsieur Macky Sall nag moo war a jël Adji Sarr tëj ko ci kaso gi wax ji jeex kii dafa dof elle se crée un monde qui est fictif Adji Sarr lu la sa liggéey mayul sa taat du la ko may ñu la dàq taat gën la fi safle ñoo nekk fii te dañoo nekk ci sëy what the fuck you doing loolu ping pong parce que xamoo foo jëm dañ lay fucking time amul benn góor gis nga li gën a metti si jigéen mooy ngay commandé mbëggeel jigéen du commandé mbëggeel kenn du ko commandé kenn du saraxu mbëggeel la ngay diiñ ñu bëgg la nga ne fa bëgguñ la nga give away jigéen du commandé une femme ne commande pas l'amour une femme ne commande pas l'amour putain une femme ne commande pas l'amour Adji Sarr un peu de dignité lam xoolal dañ la ne ku lamb yaa tey daagul fañ la nobee taxaw ci góor naan ko nopp ma léegi naan teg plan boo xam ne dinañu am xaalis mais Sénégal fii góor boo nee nopp ma di ma jën ci le morning mais ku góor gi da lay nopp man mii ku ma woone kaa ngi nobante après ma may la xaalis mais dan lay nopp ku bëggul xaalis Adji Sarr dan lay nopp pour ce morning mais MC Niass mi nga duggoo ci histoire bi je suis pas du tout d'accord avec toi MC c'est un mec c'est un businessman il n'en a rien à foutre yaa ko waxu xaalis mu dugg ci génnaan na ci yaa fi des MC Niass fu ko neex am fa jabar tey fu ko neex deful sàccul MC Niass sàccul fenul yow yaay fen say fen nit ñi gëm la bëgg la ci jàppale nga tourné nag di leen wili pande un par un ana Gabriel where is Gabriel où est ma best friend Gabriel où est ma meilleure amie Gabriel tu es où ma meilleure amie tu es où ma meilleure amie de gauche foo nekk doom ndey Gabriel ana nga xanaa gisoo Adji Sarr lu mu nekk ci dëkk bi Gabriel défendeuse des femmes celle qui défend les femmes violées Adji Sarr mi ngi fi yaa ngi ko fi bàyyi dem toog États-Unis Gabriel pour lan àndoo ak Adji Sarr Gabriel tu as laissé Adji Sarr derrière ici avec tous ces vautours toi tu es parti aux États-Unis à Gabriel xanaa tu ne défends plus les femmes xanaa c'est toi qui avait dit que xanaa yow yaa ne woon non que oui Adji Sarr elle mérite du soutien il est où ton soutien Gabriel t'es parti aux États-Unis tranquille t'as laissé Adji Sarr c'est comme ça on soutient comme ça ah Adji MC day joué mais oui MC c'est un player MC is a fucking player MC c'est un player Adji Sarr moom la ñu play nañ la gauche play la droite ñëpp tëddee nañ ko parce que xamul fu mu jëm dafa nekk ci ay vautour nekk yow man nii yow nit ñi xoolal gis nga man soo ma gisee xale bu wow bët dafa may def ay reetaan yow nga dugg ci milieu politique ak politique nu mu mel ak politique nu mu ñangee politique nu mu grawee nga toog ci seen milieu ñuy wax nga naan non je suis pas chichicha bala xoolal bu la chichicha ak chichocho jarale woon loolu fallait rester à l'école Adji Sarr li nga def yépp fallait que nga toog continuer say jàng Adji Sarr nga am BFM nga am bac dem université def sa licence def sa master def sa doctorat mais putain defoo loolu yépp t'es parti yow yaa choisi sa métier kenn forcé la nga nekk masseuse yow yaa dem nga nekk fucking masseuse